أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yu tedd yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen site internet Darou Rahmane TV gannaaw ba ñu sant yàlla sunu borom subhanahu wa taala julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikh Ahmadul Khadim ñoo ngi leen di nuyu te di leen ndokkeel bu baax a baax tey am kontante ak mbégte ci bàyyi xel gi ngeen bàyyi xel seen site internet Darou Rahmane TV te di ko topp tey nag ñu war a waxtaanee jàmbaar ju tedd jàmbaar ju mag jàmbaar ju sell yoo xam ne jëf na ci diine lislaam loo xam ne lislaam duutu ko fàtte jamono duutu ko fàtte ci jëfam yu rëy ci mbaaxam ci tedd ngaam ci aw fitam ci ñemeem kooku mooy kan mooy Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké ibnu Xaadimu Rasul di sunu wasila Cheikh Abdou Lahat nag dundam ak fi nga ko mën a classé mooy ci sang yu baax yi fi nekkoon te gisatuñ leen di Sëriñ Tuubaa wax na xoqal buka wa ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati abki alayhim wa arju fil bukaai xadan ridwaana man fihi xaabu bil xalaawaati góor yàlla yooyu nga xam ne dañ fay nekk woon lu baax te jóge fi suuf yi di leen jooy ak asamaan yi kooku Cheikh Abdou Lahat ci la jàmbaar yooyu nga xam ne ca la bokk waaye mu bokk ci ñi nga xam ne ñi alxuraan naan alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa laa yutbihuuna ma anfaqu mannan wala ada ñi nga xam ne dañuy joxe seen alal di dimbalee ci nit ñi te daray ngësal taxut bëgguñu ku leen tagg dara taxut alladina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahari sirran wa alaaniya ñooñu ci la Cheikh Abdou Lahat Mbacké bokk alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai ñi nga xam ne waxtu mu metteek wu méttiwu lépp ñoo ngay jël seeni maanaam ñaq ak seeni kii di ko dimbalee jaam ñi kooku mooy Cheikh Abdou Lahat suñ borom musal na ko ba bokkut ci fa xalafa min baxdihim xalfun adaahu salaata wa tabahu shahawaati fa sawfa yalqawna gayyan loolu moom bokku ca loolu suñ borom musal na ko ci léegi nag kooku la ñu war a ñëw fàttali ko koy ngir waxtaane ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne fépp fu ñuy fàttalikoo gaañu baax ñi yërmande yàlla dafay wàcc su kon Cheikh Abdou Lahat ku mat a fàttaliku la kan mooy Cheikh Abdou Lahat Mbacké nag ku yomba waxtaane la waaye ku naqaree waxtaane la ndax ay jëfam daf na fàng na dàng ñëpp teg seen bët lépp loo làmb gis ko ca doy na ndam rek ñu ne Cheikh Ahmadul Khadim mooy woy juróom wu góor soxna Mariama Jaxate mooy woy juróom wu jigéen bokk ci waa Mbakol di Mbakol pur suñu mu Assa Jaxate di maamam sëñ soxna Mariama Jaxate moo ko soxna Fat Jaxate ak soxna Aïssa ñoo bokk sëñ Modou Assa Jaxate soxna Aïssa moo jur ko ñuy wax sëñ Abdul Baaxi soxna Fat Jaxate waaye juru Serigne Saliou soxna Mariama moo jur Cheikh Abdou Lahat ak Serigne Souhaïbou Mbacké Cheikh Abdou Lahat mooy ki njëkk a feeñ jamono ci njaareem bi suñ bi jógee ci tukki géej gi 1902 dem gànnaar 1903 ba 1907 mu jógee fi dem Ceyeen Jolof jógee Ceyeen Jolof ñëw njaare 1912 bi mu demee 1914 ci la Cheikh Abdou Lahat gane jamono wax nañ ne moo njëkk a gane jamono Buqatul Mubaarak moo tax si wax nañ ne Sëñ Mbunu Saa daana wax naan Sëñ Abdou Lahat mooy man maay taaw wut waaye Sëñ Abdou Lahat mooy taaw am ndax bi ma sëriñ bi di am booba fekk na demagut ci géej gi demagut fenn waaye bi mu demee ba am yàlla mos koo dellusi ba toog njaareem lépp fekk ko fa ci la Cheikh Abdou Lahat ñëw ak gane jamonoom nag mbir yu bari da caa feeñ bi nga xamee ne gane na jamono ban ñëw yëgal ko sëriñ bi da caa bég lool ba wax nañ ne bi mu ñëwee ba tiim ko dafa jël kaala gi mu kaala woon moom sëriñ Tuubaa la muri lëmasi ko daal di koy téye bég ci moom lool ca la waxe woon na ngeen ma ko ñaanalal ndax su màggee am naa ci moom yaakaar wax nañ ne ban demee ba bis ba déet si ñu war koo joxu tur bokk na ci li sëñ bi waxoon ci jamono yooyu aaday Mbàkke mooy defar ay sarañ waaye sëriñ mag bi def na gan gi teraangaam dafa rëy ba léppam nañ ko def ceeb ca jamono yooya ca la waxe woon tamit ne xam naa ku ko mag day waaye xawma ku ko gën daan na képp koo xam ne mag nga ko gënee na la lu toll ne li nga ko mage képp koo xam ne mag na la gënee na la lu toll ne lim la mage daal di tudd kenn ca yonente yee mu bokk ci ulul hasmi daal di wax ne darajay kooko la indaale
wax ne képp koo xam ne man nga aw turam sa yaram araamal na sawara. Abdul Ahad. Abdul Ahad tamit moom mooy ki ko njëkk a tudd ci àdduna. Cheikh Abdul Ahad mooy ki njëkk a tudd Abdul Ahad ci àdduna. la ko njëkkoon tur yi bari woon na Abdul Malik, Abdul Jabbar, Abdul Razaq, Abdul Wahab, waaye Abdul Ahad moom moo ko njëkk a tudd ba tax suñ Tuubaa ne ku mënu turam suñ borom araamal na sa yaram safara. bi nga xamee ne loolu am na ben koy tudd Cheikh Mouhamad Lamine Baara fekke na ko ak na ci sëriñ bi doxale ak mbégte moom ca am ba tax moom ba mu ca jógee dafa jaayante moo koy njëkk a tudde ab doom muy Cheikh Abdul Ahad Baara. lem ko magi sax bëriwut. wax nañ ne biñ koy tudd Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana la Serigne Touba wax na ko jàng leen xasida ak fusti bi sarfil xasanaat ngeen tefli ko ci nopp bi ñetti yoon ngeen jàng ko tefli ko ci nopp bi. ca la waxe woon tamit ne ban àggee ca Mariamu fuqtil muqinaat googu ci la sëñ bi waxee woon ne Mariama mala day gënut sama Mariama mii. ca la waxe woon ne bépp bu demee ba màgg ba jot gayetug néeg day lépp lu ma bëgg dinaa ko am te sama xol dana sedd ci moom am naa ci moom yaakaar. te damay faral di wax ne ñun ñëpp Serigne Touba lañ yaakaar kon Serigne Touba ku mu am ci yow yaakaar kooku rëy na te loolu Cheikh Abdou Lahad Mbacké la ko def. noonu la feeñee jamono ci waajur yu baax waajur yu tedd ca la nekk foofu ba ni mate dal jàng Serigne bi jël ko jox ko Serigne Hamsatu Jaxate nijaayam ndax Serigne Hamsatu mook soxna Mariama ñoo bokk ndey ak baay mu ne ko man nag adoowuma di jël samay doom di leen jox seeni nijaay ngir aada yi xew nii rek dafa am lu ma def ci yow ma bëgg nga def ko ci moom. looloo waral mu jël ko jox ko ngir mu jàngal ko alquran ba mu demee fekk na fa Serigne Abdoulaye Jaxate muy jàng Serigne Abdou Lahad daal di dal ñu ànd fa nekk ba ci at mi leen sëriñ bi wooloo ñu war koo wuy si njaareem fekk booba Cheikh Abdou Lahad mi ngi toll inna fatahnaa laka fathan mubiinan Serigne Abdoulaye Jaxate toll sóoratu Shuura wax nañ ne bi ñu ñëwee sëñ bi bég ca lool ci xissa bu gudd boo xam ne ay siira la waaye li ma ci bëgg a leeral xelam mu rëy mu rafet ak lépp lu mu xam dutu ko fàtte ak mën a mokkal ca la ko Sëñ Tuubaa defale ndax wax nañ ne bi mu ñëwee ba agsi ba sëñ bi def ak ñoom teraanga yi muy def ak ñoom da leen a laaj fu ñu toll ñu wax ko kenn ku nekk mu tari loo leen Sëñ Abdoulaye Jaxate nee na ma tari daal di gàgg Cheikh Abdou Lahad ñu tari loo ko moom tamit mu tari li ñuy wax gàgg gaar ko sëñ bi daal ne leen lii leen gaar bu leen masaana gaar fa daara ja nu ngeen di def Sëñ Abdou Lahad nee na ma daan na ko laaj ko Abdou Jaxate mii sëñ bi daan na ko ma Abdou Jaxate moom mooy lan na ko bul nangoo doon jaamu bu Jaxate doonal Abdullahi jaamu bu yàlla daan na leen xam ngeen loolu lan moo koy waral muy fàtte googu saytaane koy def ci nit dama ko bëgg a dindi nag ci yéen ca la waxe woon Cheikh Abdou Lahad ne ko tàllalal sa loxo mu tàllal mu daal di cee tifli na ko wannal déedéet Sëñ Abdoulaye Jaxate la wax tàllal sa loxo mu tàllal mu tifli ci mu wann Sëñ Abdou Lahad moom sëñ bi dana ko ŋaal mu ŋaal sëñ bi tifli ci gimiñ gi na ko kon nag fàtte googu dindi naa ko ci yéen kon nag góorgóorlu leen Sëñ Abdou Lahad ca la waxe woon ne ca la jógee lépp lu mu jàngati ci àdduna dutu ko fàtte lu mu xam ba ñi fi jógee ci ak magam amul kenn ku mas a wax ne Sëñ Abdou Lahad daana fàtte dara loolu ca la ko Sëñ Tuubaa dindee ci moom ba tax wax na ñoom suñu sang bi ñuy jàngandoo moom xam-xam ci daara Sëñ Abibu Mbàkke Elimaan mu Sëñ Mbàkke Kajoor buñ masaan di jàng ba noppi buñ jàngee seeni téere dañuy dem takkaraar waaye Sëñ Abdou Lahad day ñëw jël ay téeram teg fële nekk ci xasida yi ba ñu bëri ci ñoom jàppoon nañ ne sax nee nañ du am xam-xam ngir ñàkk gëm ñàkk nu mel ne daal lu xaw a wayfal xam-xam ci seeni bët ñoom te fekk booba xam gum ko xam moo ko maanaam moo ko ëpp doole ginnaaw bi mu demee ba doon xalifa nag ba commencé di leeral lu bari ci xam-xam la ñuy doog a xam ne kon moom nekk sori woon na ci am njàng loolu ca la amee woon Sëñ Tuubaa tamit ca yoonu ñaareel wa ca la ko jox ca la leen joxe woon ñamu àjjana mook Sëñ Abdoulaye Jaxate ba nga xam ne nee nañ loolu dafa mel ni ki tàndarma junn dëbb ba mu nooy bu la taqee doo gis fu mu la taq moo gën a neex lem tamit ban ko ñamee ca la dara gëj a safe ci moom dara Sëñ Abdou Lahad wax nañ ne sax am na ñu ko xam ñu wér ñoo xam ne ataaya café ceeb ak yëpp dara lu ci saf kaani wala lu ci saf sukkur loo xam ne daanu ko yëg amul te loolu Sëñ Tuubaa maanaam moo ko di ca la ko moo tax Sëñ Abdoulaye Jaxate ba mu koy woy nee na ko utahimta min jannatin taxman xalaawatahu an fakka taxman li ma xat kaana xablu ala ñam wa nga àjjana wan la mosaloon moo la fàttaliloo maanaam mbooleem loo xam ne yëg-yëg la wala lépp loo xam ne nit da koy ñamati mu saf dara ci moom yoonu ñaareel wa ba ñuy dem ci Serigne Touba ca la waxoon Sëñ Abdoulaye Jaxate bañ demee ba toll ci xuru Mbàkke na ko suñ demee
na nga ñaan ku tedd ki ab kaamil boo xam ne dañ koy jànge sëñ Abdoulaye Jaxate nee na bi ñuy toll Xuru Mbàkke ànd ak sëñ Amsatu jëm fa ca la leen ko wax ca la ko sëñ Abdoulaye wax na ko bu nu àggee na nga ñaan sëñ bi ab kaamil bu nu jàngee nee na bañ demee ba àgg ba xisa ba gudd ba sëñ bi woo leen ban ñëw toog ban gànnale leen ban war a tàggoo pour ñibbi sëñ Abdoulaye Jaxate nee na sëñ Abdoulaye daan may kobas ngir ma fàttali sëñ bi kaamil bi waaye sëñ Amsatu Jaxate mi toog tax na maanaam moom xamuwu nu mu ko koy waxe waaye sëñ Abdoulaye Jaxate nee na ma wax ci sama xel ne comme nee nañ sëñ Tuubaa moom day wax ak ay waa bàmmeel di wax ak ay garab di wax ak waa barsàq ak lu nekk su ma ko waxee ci sama xel dina ko xam daal di koy wax ci xelam na ko ku tedd ki yow maa ngi lay ñaan nga may ñu kaamil boo xam ne dañ koy jàng dégg naa bi mu waxee loolu rek ci xelam sëñ bi ne siggi xool ko na ko ndax mën ngeen a jàpp mu ne ko waaw mu ne ko gaaw leen ngeen jàpp te ñëw balaa jant bee so bin jàppoo ba ñëw nee na fekk na sëñ bi yónnee lu ñetti kaamil ubbi ko di xool nee na bi ñëwee sëñ Abdou Lahad nee na ma wax ci sama xel ne man day kaamil bii laa bëgg nee na maam kaamil bu sëñ bi mu ubbee kaamil bu mu ubbi xool tuuti tëj ba ca bu ñetteel ba sëñ Abdou Lahad nee na ma wax ci sama xel ne kaamil bii laa bëgg sëñ bi na ma kon àndu sil te nga jël ko ne leen kaamil bii nag mayuma leen ko saraxuma leen ko jaayuma leen ko dama leen ko lebal da ngeen ma ko fay ñu ne ko waaw mu ne lu ngeen may fayee ñu ne tekk mu ne ngeen mokkal alxuraan bind ko bokk ab kaamil bind ko indil ma fii te bu ngeen koy bind bu kii wax na maay bind xaaju kaw bi kii na maay bind xaaju suuf alxuraan léppam kaw la ne kii wax na maay bind fanweeri isib yu njëkk yi kii na maay bind fanweeri isib yu mujj loolu day bu ngeen ko defee maa leen yoral seen adduna ak seen alaxira ci la leen waxe woon loolu noonu la fa jógee jàng ba nim jàngee suñu abibu dem na fële nga xam ne mooy tëndoo di ci suñu maxtaar jàng guyaar ba nim ñëwee ci suñu abibu ba am njàngam xam-xamam ak lépp bu ñëwee nag ci ay liggéey yoo xam ne liggéeyal na ko Serigne Touba ak réalisé ku nekk xam ne ne Serigne Abdoulaye doonul Serigne Touba ndax la ma amee woon ci miraas ci Serigne Touba bi mu demee ba nekk mu kallaf dafa dem ba ci Serigne Amsatu Jaxate mu daal di dafa dem ba ci Serigne Amsatu Jaxate mu daal di koy wax ne Serigne Abdoulaye Jaxate la dem di moom na ko dama bëgg ngeen jox ma li ngeen wax ne moom laa doon ne ci Serigne Touba dama bëgg ngeen jox ma ko Serigne Abdoulaye Jaxate nee na moo waxtaan teeg Serigne Amsatu bi ma ko waxee Serigne Amsatu tamit na ko kon teeñu ko jox mu ne ko day dama su ma sañoon dañ koy téye ba mu dem ba màgg am penc amub dëkk ñu doog ko jox waaye boo ko joxee nii mën na koo pasar pasare wala nangam Sëñ Abdou Lahad ne leen dama ne bu fekkee maa ko moom ngeen jox ma sama alal si ngeen sot na ko jox ko yëfam ban ko joxee mu sëf ko ci ay gileem dem fekk ji Sëñ Mourou Moustapha jox ko addiyee na ko dama bëgg nga xam ne tëqewuma dara ci alal li Sëñ Tuubaa doonuma doom yoo xam ne damay doon Sëñ Tuubaa ab taalibe képp laay doon ci moom ba tax lépp lu mu amoon da ko jël daal ko koy delloo kon loolu wane na ne moom jaay na ak njureelam bu yàgg jëndee ko ak taalibe ndax moom daana wax ne ñun de ku nekk war a foyee ak taalibe ba mu des ñun waa kër Sëñ Mourou Asta Jaxate ndax Sëñ Mourou Asta Jaxate bokkut ak Sëñ Tuubaa dara waaye taalibe gu mu woon Sëñ Tuubaa ak yàggum ko yàgg toppatoo di ko jox addiya moo waral Sëñ Tuubaa jël ci ak njabootam ba ñun ñii ñu fenc kon ñun fu ñuy foyee ak taalibe kenn waruñu faa fekk moo tax ku nekk xam na ne doomi Sëñ Tuubaa yi ni mu doxe woon ak ñoom ak taalibe képp la mën a doxale ak ñoom seen digganteem ak moom ndax doomi Sëñ Tuubaa yi ñi ko ci mag ku nekk féete na la foo xam ne yow wóor na ne sab taaw ci boppam mënu la woon a féete foofu tërbiyewuloo ba mel ne fa mu tegoon Sëñ Tuubaa rek la lay teg amul kenn kum ci xool cëru mag wala cëru lenn lu dut Sëñ Tuubaa la lay xoole ñi nga xam ne ñoom la magoon ci njabootu Sëñ Tuubaa gi tamit foofu la leen féete woon ba tax na lépp lu mas a am ci biiru xilaafaam ak njëkk loolu lépp doomi Sëñ Tuubaa yi la koy àndal jóge Kebe ba mu fi jëndee ab oto ñëw indil ko ab dees Sëñ Abdou Lahad dana ko comme benn la dama bëgg nga téye ko ba mën a mat njabootu Sëñ Tuubaa gi nga dëgg koo indi ndax man ruus na maa yor ab oto di ko war te njabootu Sëñ Tuubaa gi amul jóge Kebe jëndal ñëpp ñaaral ba ca topp bu mu ñëwaatee noonu ba ci Mercedes bi mu ko mujjee jox moom tamit dana ko faaw mu mën a mat rek ma doog koo kii waaye ruus naa di war ay oto te doomi Sëñ Tuubaa yi nekk waa barsàq yi nga xam ne ñooy soxna yi sëriñ bi tamit ba mu toogee xalifa la wax ne kenn duutu leen maanaam duutuñu seeti kenn duñ may ngeen kenn képp ku leen soxla yaa leen fekk ñoom kun soxla yow yaa leen fekk toog loo leen seen i kër yor seen dund kenn ku ci nekk sa dund moo la ko yoraloon ay toni ceeb la fa daan yónnee doomi Sëñ Tuubaa yi am na at moo xam ne bay na fukki junniy ton ak ñett la bay yoo xam ne fukki junniy ton ak ñett loo xam ne suñu soxnaam Sëñ Abdou Lahad nettali na ko moom jëwriñu tool yi waaye nee na ba mu noppee Sëñ Abdou Lahad da koo séddale doomi Sëñ Tuubaa yi Sëñ Saaliwu ñaar téeméeri ton maanaam ñaar téeméeri bërigo Sëñ Abdou Xaadir ñaar téeméeri bërigo noonu la ko toppee doomi Sëñ Tuubaa yi jigéen ku ci nekk maanaam mu jox la ab lim noonu la daan doxe teg leen foo xam ne mosu faa teg kenn mësta bëgg dara ci moom am na benn xese bu ñu nettal boo xam ne dana Sëñ Saaliwu dafa jógee fenn ci toolam yi bi mu ñëwee jaar ci
kër sëñ Alsaan Jaxate ndax moo ko daan wat wax nañ ne ba mu fa jaaree watu ba noppi war a continuer fekk boobu soxna may mu Sëñ Blaat ma nga fa di toggal Sëñ Blaat ab añ Sëñ Saliou bi mu watoo ba noppi laaj sëñ Alsaan moomu ne ko ndax ab xéewal nekku fi waaye boobu fekk si añu Sëñ Blaat rek fi nekk soxna may na ko mu daan ko xaaral ko am na fi kay daal dem wax ak soxna may na ko añu Sëñ Blaat doo nga fi pareegul ne waaye jox ko te ba mu ko xam wax nañ ne bi mu ko joxee Sëñ Saliou xéewlu ci ba noppi ba dem ba ndaw la ñëwee di ko jël si mu daal di wax ndaw la na ko boo demee ne Sëñ Blaat loolu mu gis ne daa am ku ci doon laal Sëñ Saliou fi jaar bëggoon ab añ te añam bi rek fi noppoon moo tax ma jox ko waaye wax nañ ne ca sens Sëñ Blaat dafa yëkkati téeméeri junni xaw ma juróom fukki junni damaa dogootu ci lim bi daal di koy jox soxna may neexale ko na ko maa ko neexalee ngir bëgg gu ma bëgg ci lekkloo gu ma lekkloo desu doomi Sëñ Tuubaa nga xam ne moom lu rëy la ci moom. am na ko kilifa gu commencé seet ànd ak benn chauffeur bu tudd Bamba bi mu ko gungee ba ci bunt bi kilifa googu wax chauffeur bi mu jël bagage yi dugal ci oto mu ne ko Bamba yi jëlal lii dugal fi waaye wax nañu turu Bamba gi mu tudd ni moo tax Sëñ Blaat moo gaaw njëkkante bagage yi jël ko dugal ngir wormaal goo xam ne wormaal na ko Sëñ Tuubaa daana wax tamit naan sama liggéeyal Sëñ Tuubaa day génnut yi dama koy liggéeyal ci doomam yi te loolu ñëpp gis nañ ko Sëñ Abdou Khadir bi Sëñ Blaat toogee xalifa bisub talaata ci takkusaan la toog xalifa waaye àllarba ga fekk na ma nommé ko maanaam mu nekk imaamu ratib boo xam ne mooy jiite ajuma ci jumaay Tuubaa digganteem ak Serigne Saliou digganteem ak Serigne Souhaïbou ba nga xam ne ñoom ñaar sax wax nañ ne amuñu woon ab dogal ci seen jëmmi bopp ngir Sëñ Blaat ni mu doxee woon ak ñoom. Daaru Musti gee ndox ma bu fa àggee courant ba bu fa àggee gannaaw yàlla Sëñ Blaat moo Abdou Diouf la woo ba mu ñëw bis ba mu ko nuyoo la na ko bu jant so te courant bi demul Daaru Sëñ Abdoulahi borom dër bi forage bii nga xam ne moo nekk fii ci Daaru Rahman Sëñ Blaat moo ko fa yóbbu lépp maanaam moom ni mu saytoo woon yoonu murid yëmul rek ci ñi Sëñ Tuubaa njaboote ci deret waaye lu xew Daaru Musti moo koy lijjanti lu xew Mbàkke Xewar lu xew Daaru Salaam lu xew Mbàkke Kajoor ni mu saytoo woon yoonu murid ni mu leen yilifee noonu la saytoo woon ñoom ñëpp seex yi fi nekk yëpp di dund amul kenn koo xam ne sa doom sëyi na lu dul ne Sëñ Blaat ko may ñii fi am ay doom ñëpp doomi Sëñ Tuubaa yi tamit képp ku fi yor doom sa doom maanaam bu dee ku mat a am soxna Sëñ Blaat ko wutal soxna bu dee ku mat a sëyi Sëñ Blaat moo ko yóbbu mu dem sëyi responsabilité boobu la taxaw woon jël diine ji yëpp teg ko ci loxo Sëñ Abdou Khadir doyloo ko mësta tudd doom mësta taxawum néew mësta def miraas loo wax lu jëm ci mbirum diine mën a demal waxtaan ak Sëñ Abdou ngir doyloo goo xam ne doyloo woon na ko doomi Sëñ Tuubaa yi tamit jël cër bopp doolu lawaat ko kon bu ne liggéeyal na ko ci doomam yi loolu moom nam doxe ak ñoom sax maanaam mënee suta àgg ci foofu liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci dëkkam bi dëkk bi li Sëñ Tuubaa ñaanoon ne wa maskani salli minal fujjaari wam nun xalil ahli bi maa in jaari googu génne fi kàccoor yi loolu ñaan googu Sëñ Blaat la nangoo Sëñ Blaat moo fi génne tux génne fi naan sàngara génne fi baar génne fi fecc génne fi lépp luy xeetu mbumbaay ba noppi teg ci bakkanam te loolu Sëñ Tuubaa moo ko ñaanoon moo tax mu ñëw jël loolu dëkk bi ba ko Sëñ Fallu di natt mi ngi yemoon fii ci ñaari Baay Faal boo rombee ci tëli njugeeka bi Sëñ Blaat moo ko yóbbu ba ca ci kaw a kaw te li mu koy natt li muy bëri dëkk bi li mu ko yokk amu fi mu penc Sëñ Blaat pencum Sëñ Blaat ci Tuubaa moom amut kon loolu wane na ne moom liggéeyal yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa moo ko fi indi woon waaye du xëccoo alal du xëccoo nguur du xëccoo dara moom li ko taxoon a jóg mooy jariñ doomu aadama yi ak delloo leen ci yàlla seen borom daana wax naan man du ma yilifantu damay yilif rek mbaa ma bàyyi diggante def ak dindi tamit du ma fa jaabante damay def mbaa ma dindi mbaa ma bàyyi rek waaye daal képp ku bëri caaxaan moom dawut def ak yow nen lu mu mas a ànd ak nit lu mu la bëgg-bëgg lu mu la jox cër boo xasee tegg sa tànk ci dëgg moom wàcc na la fa dem yoonam moo tax ku mënoon a diisoo la tamit doomi Sëñ Tuubaa daana diisoo li muy rëy am xel balaa def dara dana ci diisoo Sëñ Daam Atta mi dégg naa ko muy nettali ne Sëñ Blaat yàgg na ko wóolu guddi di ko laaj xalaat ci mbir wala maanaam Sëñ Blaat demal fa boppam te taxaw gi mu taxawaay doomi Sëñ Ibra rek moo tax Sëñ Blaat jàppee ko Sëñ Ibra tax muy diisoo ak moom ba tax benn bis nee na ko woon mas na ko laaj am mbir na ko lu ci sa xalaat ba Sëñ Daam wax ko mu ne ko day daam mu ne ko Mbàkke mu ne ko nit ñi day boo leen dee déglu doo dem fenn ndax nit ki lépp lu ko war am na lay wu ko ci mën a génne daan na ko waaye nag naqarim xel àggugul ci wéet lay ak sam xel ba noppi yeyoo képp ku yeyoo akum xelam moom faaw mu yey na ko kon da ngay bàyyi nag maanaam ba ñeneen ñi ñëw cag da ko waxee woon tamit na ko daam mu ne ko boo yoroon ñetti junni am ku ñëw diis la soxla si ab junni kii ñëw diis la soxla si ñaari junni kii ñëw diis la soxla si ñetti junni nooy def
suñ daam nee na mën na ko dama leen koy séddale mën na ko kon nga yàq sa jëf ndax kenn ci ñoom seen aajo fa jëwut da ngay jël ka nga xam ne moo am aajo nga yëkkati ko jox ko ña ca des toog xaar xel mu rëy mu rafet noonu tamit na laan nanguloo nit am xelam dafa wuuteeg maanaam ci suñ jamono ji sama classe gi nga xam ne dañuy jàpp ne seen xelum képp a jub lu waay xalaat lu loolu baaxut ndax suñ daam nee na mas na maa ànd ak moom ci oto bi ma koy contrôler ñuy doxantu booba ay policier amagut ci dëkk bi mu ay donga rek fi nekk nee na bi ma laajee mbir mi nee na mën na ko lii fi nekk daal ci dëkk bi moom ay policier ko fi mën a jël wala ay gendarmerie waaye lii moom mënta wee waaye nee na ba ma ko waxee mu mel ne daa àndut ak man ca la ma ko wax ba waxtaan wa fa la mujj yam dañoo mujj dëpp ñibbi waaye bi mu demee ba Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ka ko bëggoon a lor ko mooy ka ko bëggoon a tabal ca teen ba te xissa boobu ñëpp dégg nañ ko ba loolu amee suñ daam nee na ba ma fa ñëwaatee ca la ma wax na ma kat sa xalaat boobu kat faaw ma jëfandikoo ko ndax Cheikh Abdoul Khadir dafa am ku ko bëggoon a lor moo waral mu indi fi police yi jël ay xaj dugal ci dëkk bi lépp ngir sàmm war may Touba ba tax tey jii ñun gone yu ndaw yi wala suñuy mag yi nga xam ne am na ñeent fukki at wala juróom fukki at buñ xamul tux xamuñu cigarette xamuñu baar xamuñu carte gannaaw yàlla Sëñ Abdou Lahad moo tax da nga gis fi mag mu juddu ba màgget bi jaww mësta gis biteelub sàngara mësta gis koy tux mësta gis kenn ba tax ñun gone yi nga xam dañoo dëkk Touba buñ génnee dem feneen luñ fa gis dañuy yéem kon ñun loolu war nañ koo sant Sëñ Abdou Lahad damay faral di wax ne Sëñ Touba li ko yàlla may mayu ko kenn màkk gee sax la muy tedd lañ fay tere lépp bàyyiwuñ ko waaye dëkk boo xam ne doo gis ku fiy tux di ko wane amul naan amul baar amul boîte amul fu ñuy tëggee sabar amul isaat amul dara lu dul yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ko loolu suñ borom moom rek la ko defal liggéey ci taalibe yi tamit lépp lu mas di wax sama mbokki taalibe yi lay wax daw génn kenn amul xàjj amul seen daan leen dimbali ñeme responsabilité wax nañ ne ñim yor li ñuy bari lim gënoon a bañ daal mooy yilif nit ba noppi nekkul ci lam ko nekkal waaye képp ko xas tënku ci ndigalam lépp loo xam ne war na la moo koy def wax nañ ne mag ñi nga xam ne ñoo mat a am kër da leen wutal kër ñi mat a am soxna mu jox leen soxna ba wax nañ ne buy wutal nit soxna sax la ca war a def lépp ak teraanga yi da ko cay boolewaal ba noppi jox la dundug weer doogal bu di ko wutal fu mu la maanaam yóbbu la fenn nga doog mën a liggéey ñim responsabilité ñëpp amul kenn ku ci yëkkate bant wala ku ci defal dara boppam du café du suukar du saab bi gën a ndaw ku ko ci jënd dalaa neex waaye Sëñ Abdou Lahad ñëpp la maase woon di defal ba ku nekk sax dangaa mujjoon jàpp ne yow képp la fi nekkal teraanga ju rëy jooju nag yemalewu ko woon rek ci yoonu murit waaye noonu la koy génnee ci yeneen tarixa yi Cheikh Abdoul Aziz Dabakh Cheikh Tidiane Sy ba ñim fi kilifa diine yim fi nekkaloon yëpp te bokkuñ tarixa ku ci nekk seeral nga ko ak mbaax ak dëgg ba président yi fi mas a jaar yëpp ci ay jamonoom décision buñ mas a jël dañuy laaj ba xam Sëñ Abdou Lahad nan la cay xalaatee ba noppi balaa ñu ko validé moo tax bi mu fi jaaree ba ni mu fi jógee woy wa rafet la am parce que mësta xeex ngir intérêt boppam waaye doomu aadama yi rek moo ko taxoon a jógal liggéey Sëñ Tuubaa liggéey boo xam ne mënee su koo xam moo ko fi njëkk a defaral daaree kamil fu nekk da nga fa dem ci àdduna ñu ne kër diw Sëñ Tuubaa foo wàcc ci àdduna bi réew mu mën a doon am na fa kër waaye daaray kamil loolu Sëñ Abdou Lahad ku njëkk a def te loolu bokk na ci la ma ko waxoon na ko damaa bëgg nga bindu kamil li nga ma koy fay mooy nga bindal kamil waaye daaray kamil ji nga xam bi mu koy tabax fere na ci 225 millions ñaar téeméer millions ak ñaar fukk ak juróom la fere ci tabax bi képp bi noppee def na fa lu tolloog juróom benn fukki junniy kamil yeneen téere yi ñu jëlee Égypte sëñ Mourou Mamoun Niang daan ko jëndi wax nañ ne lu tolloog 90 millions jël na ko jëndee ko ay téere loolu lépp ngir warmaal alxuraan ak màggal ko kon ab liggéeyam mënta raaf mënta ràpp mënta réer waaw kon alxuraan moom noonu ma ko fonke woon yaakaar naa leer na ñëpp xasida yi tamit wax nañ ne moom rek lañu xam ci am nañu wax ne mokkal na ñeenti junniy diiwaan Sëñ Abdou Lahad am nañu wax ne mokkal na ko ci xasida am na Sëñ Seex Abi mi dégg naa ci moom mu nettali ne daana xëy ànd ak Sëñ Abdou Lahad ci otoom bi ñu taal ko wëti côté Njaaréem waaye fekk boobu suñ bi jëmul fenn ay xasida rek lay tari ci oto bi ngir dafa bëgg fu mu ko jàngi te amul jot gi ngir nit ñi moytuñ ko temps boobu léegi day dugg ci oto mel ni ku jëm ab dëkk ngir fekk na boobu dog bi mu war a jàng ci la nekk nga xam ne Sëñ Abdou Lahad nee na ko woon jamono day moo ma jàpp rek ak xat-xat yi bala mu mënatuma ko waaye mosuma xëy ab bés ba mu jeex te jànguma ñeenti junniy bayit maanaam bés boo xam ne xëy naa ko ba mu jeex te jànguma ko loolu mësta am xasida yi moom noonu la ci farloo woon noonu la ci fanke woon rafet am xel ba noppi guddule ko dëggu lool amul buur amul baadal daana wax naan man sox bi ma soxal ñay moom laa soxla aw fel mooy dëgg gi moom amul gone amul mag ku mën a ñëw moom dañuy mën a ànd ci dëgg mënoo ko ñu taqali ko rëy ay jëf tabe lool baax lool yaatu lool
ba noppi noonu la yërëmi woon nit ñi ak lewet ci ñoom waaw. karaam ak Serigne Touba la ndax wax nañ ne suñ mas naa toog ak mag ñi di leen dénk bu ngeen ma gisatu topp leen Mouhamadul Moustapha bu ngeen ko gisut ngeen topp Mouhamadul Fadal ba mu nee tekk ñu ne ko buñ ko gisatul mu ne bu boobaa man dinaa dellu si jamono ma ne Sëñ Touba muri sama kaala gi wax leen dëgg. loolu dégg naa ko ci sëñ Issa Mbaye Sam mu di ko nettali kon Cheikh Abdou Lahad géej la goo xam ne kenn mënu koo jeexal université bi mu fi defar suñ bii Sëñ Muntaxa di yeesalaat te def ci 37 milliards Sëñ Abdou Lahad ko defar lépp lu nit di defal Sëñ Touba moom jamono ji da ngay ñëw sos maam da ngay ñëw sof ca waaye luñ war a sosal loo xam ne dañ ko war a liggéey Sëñ Touba te Sëñ Abdou Lahad dugalu ci loxoom loolu amul. kon loolu li Sëñ Touba waxoon na am naa ci moom yaakaar jooju mu waxoon ne su ma ko naree tas yàlla naa ko fekk yaakaar ji ñëpp xam nañ ne tasu ko kon ñooy ñaan suñ borom taas ñu ci barkeem te yàggal fi ak njabootam rawatina sëñ Sidi Moussa Abdou Lahad mi nekk ci bopp bi di ci gën a ñaanalaat ki nga xam ne mooy sama féete ci Sëñ Abdou Lahad di Serigne Djil Moussa Abdou Lahad mi nga xam ne mooy sama yaakaar yi tey ëllëg di ko ñaanal liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Touba suñ borom nangu ko di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu gën fee yàgg loolu te wér ak njabootuk Serigne Touba gépp kon ñu jéem a yamane foofu ba benn yoon incha allahu rabbi in uridu illa al islaha mastataxatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah